baax. topp waaw. nijaay xam nga saa yu marché bi ni mu mel. jox ma 500 naan man dama jënd dépense ñëwaat. nga laaj ma ah. 500 yi mënoo ci dem marché ñëwaat. su ma dem la laaj si jënd laa lay laaj. xoolal loo ci def rek demal marché ñëwaat rek. nijaay jox ma dépense damay dem marché. looloo fi nekk. lii laaj ma am. lii moo fi nekk pour l'instant. suuf bi sax mu mën a gis nga kër gi cee ni amaat. mel ak ndox yi taayeeg. waaw li sama Basiru nii dafa feebar fan yii yëpp dafa tëdd feebar ak kër gi ni mel ak nii yëpp. lii mën nga cee dem marché ñëwaat. suñ ko toggul lu baax du wér. lii de mën na dem marché moom. lii lan la man. def ci soom bi. nijaay wàññi sax day bëgg a bari. jóg li ma jox ma dépense. looloo fi nekk de man de mënu ma laa jox leneen lu dul loolu. wax poche yaa ngi nii dara dem fi lu dul loolu. nijaay yow mën nga ne nii rek yow da ngay xëy foofu gàddu sa kurus rek yoo xëy ngay jaay diine. loolu yorul kër. man de jaaxal nga ma yow saa yoo xëyee rek ay wax wax yu dul jeex. nit moom boo ko indee da nga koy. su ma la fi bàyyee génn di nga noppi. sama yoon nekk nijaay dem ba mënoo ko def. départ bi dama koy jox déedéet loolu moom mënut a nekk moom. départ moom dama koy jox moom. nijaay maa ngi xaar ba nga ñëw boo ñëwee fekk ma si kër gi man fi may fekk de. waaye yaa looy coow. xanaa sa baay xëy joxewul dara mi ngi nii rek. ay lan la. damaa dégg kay ngeen di wax fii rek xool leen fii ñëpp ñu ngi leen di dégg. léegi lu si suñu yoon. man damaa rus sax. gis nga yow yaa ngi na ma dégg nga sa baay mu xuloo xam nga sa baay xëy na joxewul dépense moom mu ne day xëy rek gàddu kurusam toog sa jaar ma yaakaar loolu moo yor kër te loolu yoru kër yow nag maa bëgg nga am jom nga sa moroom xale jigéen yi donc nga fi nekk nag di taral seen ndey ak seen baay di leen yóbbu Màkka di leen indi si air plus yi amal jom nag nga may xool yi def say verre nii xam loo bëgg nga fas jom wax ju àgg na dafa ko moom déggal li ma la wax nag dégg benn njariñ bu xëyee rek dem na loolu daal yow amal naa la njariñ. yaa ngi njariñam. waaw gis naa njariñam kay moom dina ba mu toll nii. li may dem ma dem mooy loolu. dafa yoon xam nga lu bëgg nga dem jaay ni booy jaay ni wax ji ba mënuma ko. kon ba tax ma du ma nekk. yow géré ko ba ñëw soo ñëwee fekk fa añ bi. waaw maa ngi tey na lu may guddee waat wax ma ma ñëw na nga def ma ni ma defoon keroog. dégg nga wax jaa ngi bëgg a bari de bu ma énervé loo. waaw jàppale ma rek wax ci bari bi mënu ma ko. maa ngi dugg waaw mooy loolu. taxawal sa tubéy bi doo ko sol. sa kër gi sa papa bi waxu ci mère waxu ci kay ba xam téye sama tubaab waaye dafa am benn njariñ dama soo ñëwee fekk fi añ bi. waaw maa ngi asalaamaaleykum waa mbokk Fass Mbao ñu ngi leen di ziaraat bu wér génn ku ci ne tey dañoo ñëwoon ñun waa SP TV fii si Fass Mbao pour xool nu mu demee dañoo gis que ni inondation yi mu ngi commencé di sonal nit ñi mooy loolu mu ngi dugg seen kër yi di jaxase di def lu kenn xamul loolu daal lañ bëggoon ñëw def fii benn petite interview xool nu ñuy jaglee situation bi loolu lañ bëggoon waaw maa ngi gis nag benn xale yi nii di romb sax jeune homme ñu ngi lay nuyuwaat bu wér di la santaat ñun waa SP TV ñoo ñëwoon fii di def fii tey benn émission dañoo gis que ni yéen inondation bi mu ngi commencé di leen sonal yow léegi lan nga si gisoon léegi. inondation moom am na lu mu jot a demee ba pare c'est que dama naan depuis très longtemps dañoo judd fii fekk fi kii bi nu mu demee inondation bi xam nga mooy loolu noonu te instant bii nu mu dee am nañ benn âge bi te ñoo ngi ciy bëgg a sonn suñu sañoon tamit peut-être amuñu doole bu ñu mën a dimbalee suñu doom mais nit ñi tamit mën nañoo jàppale nit ñëpp doole fii am na ay pas mal d'hommes xam nga bu ñu mënee aussi jàppale si waaw si deuxième dama bëggoon ñëw si deuxième question parce que dama dégg que ni loolu moo am sax état bi dafa am ay ndimbal yu mu doon jox au niveau de cette quartier ñi nga xam ne ay pauvres lañ ak genre yooyu noonu laa ko mën a expliquer mais est-ce que yéen loolu noonu jot ngeen si waaw wala déet parce que tamit ñun dañ fi nekkal yéen lañ fi nekkal xale yu ndaw yi ak mag ñi ñun ñëpp lañ fi nekkal Sénégal lañ fi nekkal loolu dama bëggoon nga expliquer ma ci lu ndaw ma mën a comprendre. waaye d'abord dama naan loolu tey jii nii wax na nii rek peut-être ñi gën a pauvre sax duñ ci jot ñi gën a pauvre sax tey duñ ci jot parce que da ngay xool képp doole yoroon mu dundee mais ceeb boobu day ñëw di si jiiróo même bu dee benn saako ceeb mu ngi denc 30 saako ceeb gàllem day ñëw di jiiróo ñi kon loolu tamit bañ a gëstu say naaw la quoi parce que pour man tey boo mënee mën nga dimbali nit sans xaar edu état dëgg na nag état mën na dimbali mais tey xam nañ Sénégal lu mel xam nga amuñu benn doole bii nii tey pays ñi gën a am doole sax jëluñu initiative boobu kon ñu suñ ko jëlee ñi nga xam ne gën nañoo ëpp doole war nañoo mën a teg loxo si loolu moo gën a nice quoi mais pas comme ceeb bi génn na rek citoyen laa su ma tane ni que naa ko bàyyi mu jël moo gën ci loolu quoi man lu ma gis quoi. mbokk yi ñu ngi leen di ziaraat bu wér di leen joxaat lépp seen wàccuwaay tey dañoo ñëwoon fii ici au niveau de Fass Mbao pour def une petite interview à propos de l'inondation ñu ngi leen di ziaraat
waa SSP TV suivre leen ñu ngi suñu chaîne ak ñu ngi suñu lépp ñun dañ fi nekkal état bi pour en cas de problème li ngeen mënti am rek ñun boo leen ñu contacter rek di ngeen am si lépp merci je vous waaleykum salaam. ngeen def waay. waaw ñu ngi fi. yéen a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. baax a baax ana waa kër gi. ça va ñu ngi fa. ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. noo leen def ak ndox bi nag. ah alhamdulilah xam nga rek ndox mi moom dafa bëri si réew mi. ah loolu sax jamono. man de fa laa jógee nii sax. mais doy na waar. da ngay xuus fii boo xuusul doo jaar. waaw loolu la mais yow de. tamit sa gox da nga ko war a defar quoi. da nga ko pourtant war a kaas. pourtant maa ngi si sax de. maa ngi si de. maa ngi si mais yàlla baax na. yàlla baax na. mais du doon. bi nag nu muy demee. timbre bi 5000 la. 5000 yow père yow père yow xanaa yaa moom nit ñi yow. yow yaa moom réew mi yow dénkuñu la réew chef de quartier kese nga fi doon. nga bàyyi ko père. ma ne sama chef de quartier bu ko kasel sama chef de quartier doo ko kasel. yow jur naa doom yu mel ni yow. non du ma la laal non man du ma la laal man du ma la laal. waa génnal sama kër si biti yéen xale yu réew ngeen yéen a teg jugal fii yéen ay xale yu teggi ndawal ngeen yéen man naa jug seen mbir sax ko xantaa kii laay def xamatuma sax fan laa yemoon xoolal ma lii rek non non ñu dañuy énervé quoi. naka mu gaan mais loo xamul baat ba lu nekk waaw mais ni ñu ko demee ni ma doon gaan feeñ na mbaaru dara mais gars yi xam na ni dafay ñëw di teg ak yow nga ngay jéem a jaay affaire yi naan ma ay mbaaru dara mais dara la ah mais ba ñoo bokk réseau bi gars yi affaire yooyu noonu ñu fa demee ni loolu lay wax man lu ngay wax sax xaw ma ko yow laa wax. naa loo xamul njariñ lu nekk baat bi doo xamul parce que loo xool ni booy instant bi gars yi man muunin laa yor instant bi man muunin laa yor daal non xoolal loolu lépp si yow la des waaye yow loo bëgg sa léegi. instant bi la laa bëgg waaw mais jaan jaara laa bëgg instant bi ma bëgg nga tegal ma yow say affaire man lay demee ñu fanaan wala yenn wala lépp instant bi ñu yaay bañ waaye dama fa yàgg man de dëgg yàlla. waaw instant bi amul problème booy ah loolu amul benn problème su ma jigéen ñu ngi fii nii rek waaw côté Matal moom yaa ma gën a xam affaire yooyu noonu loolu amul benn problème ah man daal dama fa yàgg. amul non amul benn problème saa yi boo xoolee ay yéen a war a jot a saa ay heure yu ma rek saa yi waa gàlle bi ñëpp jàmm nañ jàmm dañuy ñëw rek xoolal yaa ma gën a xam koo bi dafa quelque temps xam rek man moom yaa man moom xooloo ah baax na nañ ko balaa nga problème nice game xaar ma toog nii xool lu yàlla di indi tay yaay moom benn jom nii rek la fi nekkee xëy rek dem waaye yaay dama doon yaa ngi toog maa ngi nii toog de ci la nekk naka maa tey ngi nii rek xanaa jaaxle rek lii jaaxle tey bul jaaxle ah ndax samedi bi moom lii tey dañuy xàppi yaa sama poset bàyyi nii dis na fees na dell xaalis lu ma waxoon moom laa def xam nga ne lii rek laa la bëggaloo de Gis nga xam de. nga ne man lu baax rek laa la bëggal Moom de laa sama def. li ñu am doomu laa la yéene xam nga ne yéene mooy lu bon te doo dugal ci lu bon noonu la doomu jigéen kontaan naa si yow torop naa la sant dinaa la gërëm nag dinaa la ñaanal xam naa su ma la ñaanal lii day gën a yokku sa papa moom bàyyi ko foofu rek saa yu xëyee rek dem lii day am jom jigéen moom day am jom nii la def affaire moom nii la góorgóorlu rek asalaamaaleykum. maaleykum salaam yaa ñëw waaw ni ngeen def waay. ñoo ngi nii rek dafa coono yi. sant yàlla bu baax waaw lii moom fu mu jógee. xanaa sama taabu jigéen bi sa taawu jigéen waaw sa taawu jigéen liggéeyul xëyul gontu nga naan sama taawu jigéen. sa yoon yow da ngaa xëy yow xëyoo yow xëy toog nga fi dem ah noonu nga ko gisee. ah noonu da laa yow loo bëgg yow lan la nijaay nag yow rek may bëgg a xam man maa ngi bëgg a jaaxle nag sama yoon sama kër gi. nijaay yow joxe woo sa doomu jigéen ñëw liggéey Joxewu. di joxe loo joxe da fay joxe dara li nga am laa joxe. loo ma joxoon téeméer waaw téeméer mënu dem marché. waa léegi tey nag xanaa mën nga noppi rek moo la war amoon dara lu la war te bu ma sonal rek wax ji bay ma ne téeméer mën na dem marché ñëw ana añ bi sax laa wax man damaa sonn. yaa yow xamoo sa bopp yow xamoo sa bopp xaaral ma ñëw maa ngi ñëw di la añ ah dimbali ma ama añ waaw baax na. léegi ma ne xaaral ma ñëw laaj la timbre man dama bëgg ak signature yooyu noonu ma ko soxla. sama signature 15000 la
timbre bi 5000 la pare naa si nag. xam nga yow père ngay bañ man père laa lay wooyee mu lay neex mu lay naqari yow signature 15000 foo ko gis yow yéen fii la ñuy ñëw ah yéen li ñu indi fii li ngeen indi yéen chef de quartier yi ngeen lekk ko. yow ban kanamu ñàkk fayda laa la wan. père baal sama yére ama ay man du ma sa morom laa wax noppi. waaw yow yow ni ngay def sax kii foofu kii dama koy tëj. yow kaay. yow lan la looy lewatal kanam bi. tey dama nekkoon rek. ah nekkul lu la teree nekk. ñaamee na mu faral di sama yaram moo xaw a neex. sa yaram moo xamante ne sa yaram kese daa naqari. loolu du ñu xoolaat. mu ko doon ma wax. léegi lan la. sa kanam gi lewen na de. lan la. du dara yaay. ku la tooñ. kenn tooñ. sa papa defu la dara. sama papa defu la dara. ku la tooñ ci mbedd bi. kenn tooñu ma yaay jotewu ma kenn. kon nag léegi lan la looy lewatal kanam bi kanam gi dafa sedd. dama nekk rek. ñàkk a nekk moom lu moo koy indi pour lan la. gaayam fa lan la. yow laay waxal lan la waaw. voilà man sax man lewetal bi ko dama ko wut. jugal wax ma lan la. ah damaa jaaxle ni. nga ñëw taxaw def ci kanam ma lan la damaa jaaxle di lan la. yaay fàttaliku un jour. la. yow sama papa bu ñu jotee woon fii ma génn di la laaj la lool ma wax. lu ma la wax ba léegi yaa ngi ci. sa ndam rek laa ci gis. loolu nag tey jii moom la juróom problème. problème jàmm loolu ban problème la mën a jural waxal. yaay si docteur la laaj bi. docteur jàmm. leen damaa. ah dangaa lan dangaa war lu loo. loolu moom mënu ko nekk dugal. doo ko wuti ne dugal. ay yaay. ëmb nga wax yaay de mi wax ni déedéet teel sa laaj bi ba pare ëmb nga wax de bu ëmbee fi moom du ko bës ba yaa may dégg dañuy dem ñu dindi ko léegi lu mu laaj ma def ko fi nag yaa ngi may dégg dindi ko la ñuy def foog mu nag toog nag dégg lu mu laaj nag ñu def ko fi nag sa bàyyi nga xam ne sama gàcce rek la yàttal benn coow nag bay ba nga xam ne dañ koy dindi léegi. waajal waxtu wi bismillah moom lan la waaye ren bi bu nekk sa loxo lay nekk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mooy bureau docteur. Fii la. ci loolu nag yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. am jàmm bu baax. toogal. dama laa yittewoo bu laa soxla woon maanaam. bu laa soxla woon waaw. jàmm ko du jàmm. daa lu ma jaaxal trop. waaw.
kayit bi dama ko gis sama digg kër ma jàngalu ko ba ñu ko jàngalee mu ne xale bi maanaam fii la jaar si say loxo la jaar boobu waaw dafa wan loo maanaam ki ma ko jàngal loolu wax ne dafa wan loo te si yow la jaar ba kayit bi maanaam ordonnance bi yow yaa ko bind. waaw lii maa ko bindoon tey. waaw. waaw dafa am na ak yaayam. léegi ñëw fii. léegi ñoom ñu bugg yàq bindu. moom bindu bëggoon yàq. léegi man wax naa ne yëpp ñu la yàq du la si fekk. wax naa ko. te wax naa ko conséquences yi koy fekk. te ñun duñu liggéey loolu. tey moom sax bëggoon na maa ko wax. ba nga dëgg dégg naa sa wax dégg naa sa wax bu baax a baax a baax waaw di la jaajëfal rek di la remercier bu baax waaw ndax yow maanaam ku jullite nga dañ koy teg noonu rek léegi soo paree dañ trouver solution ba mën a seetaan yaa sama doomu jigéen après ñu dugal xool ci dem dégg bu fi am benn jaaxle naa la ci jigéen ba mu kii. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu am jàmm bu baax. yéen li may ne ci kër gi yëpp naka te yéen a ngi nasa ko nocc ba lu ne xew ci sama biir kër gi te yëguma ko. déjà fii ci laa nocc mais xam nga lu fi xew. lu fi xew. résultat baa ngi nii. li lan la. ah xool leen ko yéen a ma gën a xam lii. yaa foo jëlee lii. lii fu ma ko jëlee ngeen koy laajte lii nan la def ba dugg sama biir kër gi ba ma jot ci médecin bi laa jógee nii léegi def ngeen seeni pexe ba lu ne xew ci ba kii jële ci ëmb. astafurlah ku la wax loolu. déjà yow xam nga ne jàngoo. kayit baa ngi nii jànguma ñàkk a jàng yu ma ñàkk a jàng moo tax ma jël ko dem ba ca médecin ba mu xamal ma lépp. léegi nag lan la. lan la ngay wax. lan laa lay laaj. lan la nga may ton lan la. noppil yow waroo wax nga naa ma lan la instant bii yow waroo wax man maa war a wax kii sama doom la xam naa ko bu baax lépp lu mu dugg su booba ngoon yaa ko ci dugal yow laay waxal kan moo la xel bii ci mbedd mi la wala ci biir kër gi. papa waaw man lay dégg. lépp sama yaay la lépp moom la yaa ngi fàttali ci yaay mii moom mii la yaa ngi fàttali ko jour bu ngeen jote woon fii bu nga ko joxee dépasse téeméer damaa génn fekk ko mi wax ma ne ko loo jotee ak sama papa mu wax ma ba xelal ma loolu sa yaay ji moom bañoon naa ne def naa lu nekk mais moo ma ci dugal loolu yëpp fekk ma ci nijaay dimbali ma nijaay saa yoo xëyee amaloo fi toogal laa wax dimbali ma naan maan toogal. toogal nga ne doo toog tey war a wax man maa war a wax tey man maa kii war a wax. maa ngi lay dégg. naka te lii yëpp xew na sama biir kër gi te yëguma ko. léegi nag yow yaa digal xale bi lii mu def. kon da ngaa gëm la kii wax nii. gëm naa ko xam naa ko bu baax xale bu ndaw la kii xam naa ko bu baax man maa ko yar sama doom la xam naa ko bu baax lépp lu mu dugg kon yow yaa ko ci dugal ba lii tey yow dal léegi nag maa xamee kon. yow la moom moo ko wax sa kanam ngay dégg yow la xam naa ni may def bu baax damay dem ci yoon laa lay yóbbu yow il faut ñu tëj la ci kaso bi ngay deewee yow. man maa ko wax gëm ay fan yu néew dina la jagat-jagat yóbbu la police boo ma amaloon njariñ sama doom li yëpp du ko dal yaa ma